bisimilah barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk taalibe yi mbokk jullit yi ñu ngi leen di ziar bu baax di jiite si néew Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñu ngi fii nii si kër Baye Balla Sylla doon waajal cere yi nga xam ne mooy dugub ji nga xam ne mooy jóge Xelkom ñu war koo defar ay cere yu war ko si dongay Xelkom kon suba la ñu ngi si woo ñëpp defar nañ lépp ba mu noppi wal bi lépp dina nopp tey incha allah kon suba la si dimanche yi ñu ngi si woo ñëpp góor ñëw jigéen ñi mag ñu ndaw ñëpp bàyyiwul kenn ne ñëpp ñu teel a ñëw ñu teel fee mën a liggéeyu teel a mën a pare wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala. waaw asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wax ni macha allah liggéey bi commencé na te suba ba tey ñu ngi ci kër Baye Balla bi defar dugub gi sebeti nañ ko ba pare léegi nag ñu ngi woo ñëpp bu subaa incha allah ñu teel a ñëw bëgg na 9h fekk fi ñëpp ñu tàmbale liggéey bi mooñ gi. tay ko tay bu sell ñu ngi woo ñëpp nag bu kenn naaje incha allahu rabbi jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal. waaw ñu leen doon wax rek noo gisee liggéey bi tey ak fan la toll diggante démb ak tey. liggéey bi de démb ak tey kenn noppaluwul ñu ngi ci ñun ñëpp wax dëgg yàlla góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp a ngi ci ñi góorgóor di liggéeyal sëñ Tuubaa lii ñuy def te Xelkom ku yor doom dina Xelkom ak ji ci nekkul yëpp tey yaa ngi ca waa Xelkom yóbbalul ñu dara yàlla na suñ xale yi dund ak jàmm ba lii ñu seen ndey di def ñu di ko def ak suñu taat lay wax mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo ngay seetaan si liggéey bi jëm suba incha allah. xanaa ñu góorgóorlu rek ñu liggéey bu baax a baax sëñ Tuubaa rek képp ko liggéeyal wëccoo ko ñu leen góorgóorlu bu baax a baax boo xam ne nekkoo ci woon dañ cee war a ne góorgóorlu bu baax ñu ñaan ci yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa yàlla may ñu wér ak wér rek fekkee tal suñ njaboot gii lii ñuy def yal na leen ko yàlla dimbali ban def ko ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. amiin yaa rabbi noonu lay jaay xool. waaw.